xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G. kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ginnaaw bañ ko convoqué ci réewu Sénégal jëmale ko ci akub coowal blanchissement d'argent te mu bañoon a daal di uyu ci convocation boobee ci mbir moomee am na lu ci daal di bees. coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne ginnaaw ba waa pôle judiciaire financier amoon ay firndeel jëmale ko ci akub blanchissement d'argent bu toll ci 10 jàpp 31 milliards de francs CFA te si li ni mel mu daal di concerné ki ñu dippee Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak benn personnalité religieuse buy uyoo ci turu Serigne Abdou Karim Mbacké. si li ni mel waa pôle judiciaire et financier dañoo sàkku woon ci police réewu Sénégal ngir ñu daal di leen di andil Amadou Sall di doomu président Macky Sall ak Serigne Abdou Karim Mbacké ngir ñooñee daal di andi ay leeral jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne dañoo daal di njortu que ne dañ see daal di laale. si li ni mel nag kii di Amadou Sall jotut woon a uyu ci convocation bi waaye nag kii di Serigne Abdou Karim Mbacké moom ginnaaw ba mu uyu jee ci convocation bi dañ ko mujjoon a teg loxo daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal. si li ni mel nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon bokk di yeewu ak kookee di Serigne Abdou Karim Mbacké te ñu daal di dëkk ca Daara Muxti ñoom ñoo dajaloo daal di amal akub conférence de presse te ci conférence de presse boobee dañoo daal di xamal autorité yu bees yi que ne nañ daal di bàyyi kii di Serigne Abdou Karim Mbacké kut ko kut ndax du moom kese leen jébbaloon akub convocation ci coow loolee ndax ki nga xam ne moom lañ àndoon daal di njort que ne ñoom ñoo amal jëf joojee keneen ki te muy Amadou Sall moom dafa daal di bañ a ñëw daal di uyu ci convocation bi te ñoom ne ba tey yoonu réewu Sénégal jëlul benn daan daal di koy teg ci ndoddam waaye nag daal di nañuy téye kii di Serigne Abdou Karim Mbacké daal di koy tëj ci kaso bi. ñoom nee na li ni mel moom moo sabab ñuy sàkku ci yoonu réewu Sénégal ak ci autorités yu bees yi ngir ñu daal di bàyyi kookee di Serigne Abdou Karim Mbacké fii ak màggal Touba lu ko mooy dinañ leen daal di déggaat ndax dañuy waaj a préparer ay offensif daal di jàmmaaloog waa régime bu bees bu fi daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.